ci suba ba tey Sénégal dafa defe naa tey la policiers yi gëj a gis ku respecté wul couvre-feu. bi couvre-feu bi tàmbalee ba tey. bi émission bi tàmbalee rek ci dëkk yëpp courant bi àttanu ko woon ba amoon na ay coupure courant yu bëri yu am mais ñëwaat na. beneen bi ci topp Baye Fall yaa ngi toj seeni télé xam naa suba télé dina jar. am na ci suma maam boo xamante ni sànq daa jóg. gis nga télé yaa ngi toj Baye Fall yaa ngi toj seen télé yi. ñu ngi mbëkk rek Baye Ndiaga moo tax sànq ma tooñ naan la Baye Ndiaga te ñu arrêté émission bi ndax fi mu ne yaa ngi ñuy rey beneen bi ci topp mooy am na suma maam boo xamante ni moom daal ab téeméeram la yore rek jàkkaarloog téléem ne addiye Cheikh Ibrahima la bëgg a jox image bi dafa daw yaram nanu ko xool léegi nii et c'est en temps réel mu ngi moom téléem la jàkkaarlool di wax ak yow nii moo nekk nii waaw addiye kan ndeysaan dañ koy jël kay waaw jox ko addee lan est-ce que waaw jox ko leeram mi xam na fi koy dugal ndeysaan ma ñëw waaw ma ne ko ma lii rek nee na ndax Cheikh Ibrahima looy joxe ni pour lan addee kan dañ koy jël kay jox ko addee lan jox ko leeram mi xam na fi koy dugalee. ma ñëw waaw ma ne ko Baye Ndiaga lii daal mu ngoog dëkk bi daal a ngi ñun sax mënuñoo wax dëgg la Cheikh Ibrahima toll noonu waaw Cheikh Ibrahima bloqué na ñëpp tey ci guddi gi fi mu tolloon am na solo waaye bëggoon naa itam luñ jàpp ne dana gën a am solo